waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي yi mooy waxtaanu téeméer ak juróom-ñeent ak juróom-benn muy 196 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaaraka wa taala yal nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. ñoo ngi woon ci histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ñu agsi woon ba fi mu indilee Firawna kiimaan yi mag ya nag mooy sànni yat wa rek yat wi doon jaan ak bu dugalee loxoom yi oxtaaram rek génnee loxo bi weex tal Firawna nag daan ne ko yow da nga ñëw indil ñu ak njabar lii nga indi ak njabar la danañ la indil ak njabar goo xam ne moo koy konta maanaam kon danañ indi lu mel ne li nga indi Firawna au lieu que mu xellu xam ne lii ci borom bi la tabaaraka wa taala la jóge moom mu jàpp ne mën naa fexe ba indi lu ni mel mu ne ko fala natiyannaka bi sihrin mithlihi danañ la indil njabar gu ni mel kon nag nañ teg waxtu woo xam ne ñun ñëpp dañuy dajee amul kenn koo xam ne dana ko wóote woo waa dëkk bi waa réew mi yëpp ñëw ci teewe yonent yàlla Muusaa ne ko maw'idukum yawmu zina qala maw'idukum yawmu zina jox naa la rendez-vous yawmu zina nee nañ benn bis la woon ci seen feet yi xam ne ñun ñëpp ñooy ànd ci ko feet wa an yuhshara an-naasu duhan nit ñëpp nag nañ dajale nit ñëpp ci waxtu yor xam ne li ñuy def lu leer lay doon te waxtu woowa ñëpp dañuy mën a teew kenn du nekk ci yeneen aaju waxtu yor ndax yonent yàlla Muusaa la mu bëgg mooy dëgg na leer ci na mu gën a leeri waaye na fekk ñëpp teewe ko it nga xam ni kon dafa mel ne yàlla dafa bëgg dimbali dëgg waaye publicité la dëgg it ci kanam ñëpp waaye mi ngi ko jaaree ci kan ci Firawna mi jóg ne mooy yàq dëgg mooy gàllankoor dëgg moom moo proposé lii
wala loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala bu bëggee dimbali diineem léeg-léeg da koy jaare ci ko xam ne dafay taxaw ne dafay gàllankoor diine gàllankoor yooyee mu koy gàllankoor ak fexe yooyee mu koy fexe ndikate wóote xamul ne loola mooy tax nit ñi nag dugg si ci diine ji nag loolu la borom bi defal fii yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam Firawna daal di dajale njabarkat yi biñu agsee njabarkat yi daan ne ko a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin qaala naam wa innakum la min al-muqarrabin ndax ñun buñ gañee tey danañ am ak pay mu ne waaw kon danaa leen def ngeen bokk ci ñi may jege xam ne kon yéen dama leen di boole ci sama gouvernement sax far ay kilifa ngeen di doon te loola mooy tegtale ne kon da ngeen di doon boroomi alal doon boroomi garaat parce que booba Firawna moo yor nguur gi pouvoir bi moo ko yor foofu Égypte yépp moo ko yilifoon te jamono booba moom nguur gu rëy la woon gu rëy boo gisee ahram yi nekk Égypte nga xam ne ñooñu seen nguur yi nekkul woon nguur yu ndaw waaye nguur yu rëy la woon doole lañ yoroon njabarkat yi nag daal di diisoo seen biir daal ne nag fa ajmi'u kaydakum summa tu saffan wa qad aflaha al-yawma man ista'la aco dajale leen nag li ngeen man yépp mooy seen njabar yeeg yépp yéen ñëpp ngeen dikk doon ay sàppe tey nag ku texe na ki nga xam ne moo gañe jàppoon nañ ne ñoom tey moom ñooy gañe parce que ñoom xam nañu njabar parce que ñooñu ne ñu siiwoon lañ ci wàllu njabar maanaam dañ koo man dëgg nag ñu jàpp ne ñoom yi ñuy def moom buñ ko defee rek dañuy gañe yonent yàlla Muusa te ñoom jàppoon nañ ne lii yonent yàlla Muusa yor ak njabar rek la biñu agsee ba ñépp daje njabarkat yi daan ne ko qaalu ya Muusa imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa léegi yi ñuy sànni bu la neexee nga njëkk a sànni bu la neexee ñun ñu njëkk a sànni maanaam war ne daal ñoom pare nañ yow yaa ci des bu la neexee njëkk la sànni boo sànnee ba pare ñu door a sànni wala yow nga bàyyi ñun ñu sànni yow nga door a sànni qaala bal alqu fa ida xibaaluhum wa isiyuhum yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a yonent yàlla Muusa ne leen sànni leen yéen njëkk leen sànni ñu daal di sànni ndaka ñu sànni seen buum yeeg seen yat yi ñu yor rek ñu mel ne dafa soppale ko ay jaan yuy daw maanaam yat yaag buum ya mel ne soppale ko ay jaan yuy daw yu xayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a jaan yi wala nii di dem foofa nag yonent yàlla Muusa bañ na dëgg gi bañ a feeñ comme que ñoom andi nañ luy xaw a nuróog lim andi muy jaan juy daw mu yëg ak tiitaangi ci biiram suñ borom ne fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusa mu yëg ak tiitaangi waaye borom bi dëgëral ko xul naa laa taxaf borom bi ne ko bul ragal de innaka antal a'la yow yaay kii kawe yow yaay gañe wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu saaxir mu ne ko sànnil li nga yor ci sa ndeyjoor muy sa yat wow rek day lekk ñoom li ñu def maanaam da koy daal di lump rek mu daal di jeex ndax lii ñu def ak njabar dong la te wala yuflihu saaxiru xaysu ata te am njabarkat moom du texe fu mu mën di ñëwee yonent yàlla Muusa daal di sànni ndaka mu sànni rek yat wi daal di soppaliku jaan ju rëy jaan ju gaaw te rëy daal di jaan ji daal di alawteku ci ñoom yiñ sànni woon yépp daal di koy wan daal di toog
maam ñoom yañ doon sànni seen yet yaag yooyu jaani yonent yàlla Moussa ji daf koo lekk. ah ñoom nag ñu daal di xam ne nag lii moom du njabar ñoom njabarkat yi doon sànni ñu xam ne nag lii moom du njabar moom parce que ñoom ay njabarkat lañ xam nañ te xam nañ ne fii moom ñoom kenn dàqu leen fee njabar lañ def ba jàpp ne mooy dox jaan ji moom ñëw lump lépp toogaat di leen xool. wa awxayna ila Musa an alqi asaak fa ida hiya talqafu ma yafikun muy lump rek yiñ defaroon ba jàpp ne nag ñoo ci nekk. wa ulqiya saharatu sajidin qaalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun njabarkat yi ndaka ñu gis lool rek ñun ñëpp ñu daal di ànd sujjootandoo daal ne ñun di gëm nañ borom bindeef yi gëm nañ kii nga xam ne mooy borom Musa ak Harun gëm nañ ko gëm nañ ni lii nii ci borom bi la jóge gëm nañ ne yonent yàlla Musa ab yonent la ñun xam nañ ni lii moom du njabar moom. ah Firawna daal di jaaxle parce que loolu ci kanam mbooloo mi la ñëpp a ngi taxaw. Firawna au lieu que mu bàyyi xel xam ne borom bi tabaaraka wa taala mi ngi koy wan kiimtaanam yu mag yi waaye ak rëy rëy lu daal koy dugg mu continuer rek ne day weddi moom keroog bu doon xelam lay utiliser day sujjóot comme ñëpp waaye nag fii xam ne ni moom lii yonent yàlla Muusa indi mooy dëgg gi xam na ko de waaye nag rëy rëylu ak iñaan ak mbon moo ko jàpp mu lànk ne day continuer weddi waaye yemul ne day weddi de mu bëgg a weddiloo nit ñi far force nit ñi moom gis nañ njabarkat yi nga xam ne ñoom moom Firawna ci ñoom la yaakaaroon ne ñoo koy dëgëral ñoom duggut si nañ ñoom léegi nag moom nu mu def tàmbali nag di tëkkoo nag qaala amantum lahu qabla an aadana lakum ndax da ngeen koy gëm njëkk ma leen koy digal innahu la kabirukum alladi allamakum as-sihr moom mii mooy njabarkat bi gën a mag bi nga xam ne yéen moo leen jàngal njabar yéen fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaaf danaa daggate seen loxo yi ak seen tànk yi bu ma daggee loxo ndeyjoor bi dagg tànku càmmoñ ba noonu laa koy defee wala usallibannakum fi judu'i naxl danaa leen salbu ci kaw garabi tàndarma yi wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adaban wa abqa da ngeen xam kan moo ci gën a tar mbugal te gën cee yàggale mbugal tey danaa leen def loo xam ne kenn mësu leen koo def waa Firawna mi mooy ki bon waaye mooy ki bew moom njabarkat yi la woowoon pour ñu jàppale ko njabarkat yi dem ba xam ne yonent yàlla Muusa ab yonent la ñu gëm ko wan na leen firnde ju wér léegi nag mu tàmbali leen tëkku moom ne dama leen di rey yéen waaye njabarkat yi ne qaalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat walladhi fatarana faqdi ma anta qaad innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya ñu ne ko li ñu dikkal nii ci ay preuve yu leer mënoo fexe bañ bàyyi ko yow topp la mënta nekk ndiki noonu mënoo fexe bañ bàyyi borom bi nga xam ne moo ñu bind di la topp yow ñenn borom xam-xam yi firi ko ne dañoo waat ci ne ñoo ngi waat ci yàlla mi ñu bind ne mënoo fexe bañ bàyyi preuve yii nii ñu am nii di la topp yow ci sa wax yii léegi nag yaa ci des faqdi ma anta qaad atteel loo bëgg a atte nag da nga ñoo bëgg a rayal da nga ñoo bëgg a daggateel yaa xam waaye ñun moom liñ gëm nañ ko ba pare inna amanna bi rabbina ñun gëm nañ suñ borom ba pare li yaxfira lana xataayaana ñun kay dañ ko gëm ba pare nag bëgg moom borom bi tabaaraka wa taala jéggal ñu suñuy bàkkaar mooy njabar gii ñu doon def li yaxfira lana xataayaana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr ñu bëgg borom bi jéggal ñu ci njabar gi nga xam ne yow yaa ñu doon force di ñu ko def loo kon day njabarkat yi di ñoom ndaka ñu duggee ci diine ji rek daal di am gëm gu dëgër ba nga xam ne Firawna li muy tëkkoo yépp ñoom faaleetuñ ko borom xam-xam yi nee nañ Firawna def na loolee mu wax mooy rey leen salab leen
kon kii mooy Firawna ci ak mën a tooñam waaye nag yemu ci comme que lii amee na ci kanam mbooloo mi dafa mel ne publicité na yonent yàlla Muusa nag ba ñépp dégg diineem ji waaye ñépp am ci firnde ci ne diineem ji dëgg la moom ak ñi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci ngóoram gi ñu continuer nag di def ay réunion ci ne lii moom nañ taxaw arrêté ko qaala al mala'u min qawmi firawna atadaru Muusa wa qawmahu li yufsidu fi l ard wa yadharaka wa alihatak nee na gàngoor gi ko wër ne ko yow moo ndax da ngay bàyyi Muusa ak nitam ñii daal rek ñuy continuer rek di yàq ci kaw suuf ñu lay bàyyi yaag say xërëm duñ leen nangoo jaamu Firawna daal di rëy rëylu daal di bew qaala sanuqattilu abnaahum mu ne danaa rey seeni doom wa nastaxyi nisaahum ma bàyyi seeni jigéen nga xam ne dañuy néew doole ay jigéen dong nga fiy nekk waaye ku ci judd doon seen góor ñi ma di leen rey wa inna fawqahum qaahirun te ñun dañ leen di not xoolal gi tooñ yow ñii li ñuy woote ànd nañ ci dëgg wan lay firnde yu wér nga ne lu ma koy faje dama leen di rey dama leen di not dama leen di tëj dama leen di def nànkam daal di nag jóg ak ay pexe yeneeni pexe nag pour nag rey yonent yàlla Muusa waaye gën a nag mettital waa banu Israël mooy xeetu yonent yàlla Muusa ak ñi ko gëm loolu incha allah ci bind yi di ñëw ñu àggale ko incha allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk lillahi fil yawmi alladhi jama'a al-khalaiq fasma'i lillahi fil yawmi alladhi jama'a al-khalaiq fasma'i hadha al-kitab kitabuhu yahdi يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي